fi laaj mu ne ci wax ji nga waxoon démb ne ab kudut ab jullit du jar ñu di ko ñaanal kudut ab jullit waaw moom li mu bind du jar kon ñu ñaanal ko mu ne tam gis Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne irham jami al wara boobu benn la ca beneen bi ci des mu ne mi ngi laaj lu tax Cheikh Ahmadou Bamba atteewut ci an nafsa bi nafsi wal ayna bi ayni mu ne lu tax bu njëkk bi irham jami al wara Cheikh Ahmadou Bamba ko wax radiyallahu ta'ala xam nga dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne innama ana rahmatun muhdatun man duma lenn lu dul yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xeetali bindeef yi mooy dem ci suñu borom ndax fekk na jullit ñi ak mbindeef yi dem ci yonent bu nekk ne ko waxal ñu suñu borom mu attanu kenn ñemewu la dem fa suñu borom lu dul moom mooy dem fa di ko sàbbaal sujjóot xeeti sàbbaal yoo xam ne mbindeef mësu koo xam moom it keroog la ko suñu borom xamal ba suñu borom ne ko yëkkatil sa bopp siggil loo ñaan ñu may la ko mu ñaan ko mu xett li mbindeef yi atte leen ba ñu dem kooku kon yërmande mépp mbindeef la yéefar ak jullit waxoon naa ne yéefar jullit sañu koo ñaanal waaye waxoon naa xeetu ñaanal ba mu ko sañu la ñaanal ak ba mu ko sañ a ñaanal suñu borom dafa wax ci alquran ne wa ma kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu ibrahima jéggulul gi mu doon jéggulul baayam dig bu mu ko digoon lekko le ne ko danaa la ko defal waaye ba mu ko leeree ne kii kat noonu suñu borom la dafa dal di dañ ci moom dañ talu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xeetali bindeef yi mooy dem ca suñu borom ndax fekk na jullit ñi ak mbindeef yi dem ci yonent bu nekk ne ko waxal ñu suñu borom mu attanu kenn ñemewu la dem fa suñu borom lu dul moom mooy dem fa suñu borom di ko sàbbaal sujjóot xeeti sàbbaal yoo xam ne mbindeef mësu koo xam moom it keroog la ko suñu borom xamal ba suñu borom ne ko yëkkatil sa bopp siggil loo ñaan ñu may la ko mu ñaan ko mu xett li mbindeef yi àtte leen ba ñu dem kooku kon yërmande mépp mbindeef la yéefar ak jullit waxoon naa ne yéefar jullit sañu koo ñaanal waaye waxoon naa xeetu ñaanal ba mu ko sañu la ñaanal ak ba mu ko sañ a ñaanal suñu borom dafa wax ci alquran ne wa ma kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu ibrahima jéggulul gi mu doon jéggulul baayam dig bu mu ko digoon lekko le ne ko danaa la ko defal waaye ba mu ko leeree ne kii kat noonu suñu borom la dafa dal di dañ ci moom dañ talu ci moom moo di yéefar sañu loo koo ñaanal njëggal yërmande yàlla nag dafa yaat ndax yërmande yàlla dafa mën a am ci adduna mën a am ci alaxira yërmande yàlla ci adduna mën nañ koo ñaanal yéefar mën nañ koo ñaanal ku mu doon ndax képp rahma yërmande rahma jooju tekk yërmande bii dañ ko xare ci rahman bii ñu xare ko ci rahim bi ñu xare ci rahman moom jullit ak yéefar ak baahimaak ndogment ak jaan ak gaynde lépp a ci yem ndax amul mbindeef muy dund ci kaw suuf te yàlla yërëmule bu la yàlla yërëmul doonoo yi mu àgg kenn ku ci nekk am nga noonu yoo xam ne bu fekkoon ne amul malaayka yu lay aar ñu daal lay rey faagaagal la fi saasi wala ci melo jëm suuf si sax suñu borom yërëm ne ko ndax li ñuy wax ay météores yoo xam ne day bombarder suuf si ci minute bu nekk wala heure bu nekk wala bis bu nekk ay bombardement yoo xam ne bokk nañ ci li ñuy tuddee le miracle de la conservation de la terre kéemaan la suuf si nekk fi bañ a takk bañ a toj bañ a lakk nit ñi di ci dund ndax météores yi nga xam ne moom la asamaan si di sànni mu mën a faagaagal suuf si ak ñi ci nekk ci jamono bu nekk te teewul suuf si ne fi kooku aar boobu ñu leen aar ñoom seen bopp borom scientifique yi daf leen a jaaxal ba ñu tuddee ko miracle maanaam kéemaanu yàlla kaawteef kon nag yërmande yàlla moom bu jujee ci rahman lépp la boole yërmande yàlla jooju la sëñ Tuubaa di wax irham jami al wara waaye rahma ji jóge ci rahim moom duñ ko ñaanal ku dul jullit yéefar bi nag mën nga koo ñaanal mu tuub mën nga koo ñaanal mu am fan mu gudd mën nga koo ñaanal mu mucc ci ay musiba ci balaa mën nga koo ñaanal fan mu gudd mën nga koo ñaanal alal ju bari waaye mun loo koo ñaanal suñu borom jéggal ko araam na ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma yéefar yi ko feeñal waaye naafeq yi ne woon ci biir jullit ñi sax ku ci dee suñu borom daf ne ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi bu ci jullee kenn bu ci taxaw ci bàmmeelu kenn weddi nañu yàlla akub yonentam mu dal di wax ci beneen aaya ana nafs bi nafs
waaw kii laaj boobu tontu bi jeexagul waaye jamono ji mayu ko noonu waxal laaj bu mujj bi mu ni waaw bu mujj bi. an nafs bi nafsi mu ni li tax li alquran santaane wa katabna alayhim fiha anna nafs bi nafsi wal ayna bi leen wala bi leen wal udhuna bi udhuni wa sinna bi sinni wal juruha qisaasun nga moom li ñuy wax la loi du talion mooy nga foq bëtu nit ñu foq sa bët nga dagg loxo nit ñu dagg sa loxo nga dagg tuñu nit wala bakkanam ñu dagg ko ci yow nga dagg tànku nit ñu dagg nga rey ñu rey la kooku mooy loi du talion ñu mun lu tax Cheikh Ahmadou Bamba appliqué wu ko woon loolu lu simple lu leer la Cheikh Ahmadou Bamba amul woon gouverné wul woon tubaab yi bi ñu fi nekkee ñoo gouverné ngeen jéggal nu kon nu ñaanalante de julli ji tàkkusaan